loo tiitaroo rek yàlla bëggatu waaw loo tiitaroo rek bëggatu ko maa ngi dégg barki démb ñu di ko déglu nu nga bëgg wallaay xutba bi Sëriñ Babacar mujj xutba ci tabaski nu ngi koy dégg wat naa ci yàlla bi moo miin dëgg ak miin dëgg wallaay ak miin dëgg ma nga ca xutba ba ma nga ca allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira alhamdulillahi kabira wa subhanallahi bukratan wa asila ma nga ca rek wallaay di ko wax ba nga defe ni dafay xar juróom-ñaari suuf rek génn xare ñëpp wallaay ndeysaan mu ñëw nag ba ci mbiri Abu Yazid al-Bastami wallaay ndeysaan ma ngi ko tudd wallaay kenn mësul gis lu mel noonu ma nga tudd Abu Yazid al-Bastami daal di wax ni moroomu Seydi El Hadj Malick yooyu la waaw waxin wa rek waxin wallaay ndeysaan daal di ni moroomu Seydi El Hadj Malick yooyu la wallaay ndeysaan ku nekk nga xam ku nekk wallaay ndeysaan ma nga triste Abu Yazid al-Bastami dafa njëbur te ñoom ñëpp a njëbur